تلاوة وقيام رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام يا لذة الأوقات في أيامنا رمضان فيك عبادة وصيام فدموعنا بخدودنا رقراقة تسقي قلوبا زانها إسلام تسقي قلوبا زانها إسلام. أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد والحمد لله بعد كل أحد والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi déglu jotaayu Ramadan di ko dégloo fii ci Seneweb rajo noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di ñaan sunu borom Mawlaana tabaraka wa taala mu boole nu jéggal sunuy jaamu yépp yàlla na ko sunu borom subhanahu wa taala boole nangul di ñaan sunu borom mu defal nu ak dégg gu ànd ak topp li nu wooragum bi koor gi dooreeg léegi yàlla na ko yàlla nangul li nu deseendi yàlla na yàlla may nu wér gu nu ko wooree te bu nu ko wooree borom bi nga xam ni mooy nangu kooru aji woor ji mu nangul nu sunu koor. di ñëwaat ak yéen ci sunu jataay bi di jataayu Ramadan di wéyal sunu bind bi ñu nekkoon ci seytaane ak i pexeem. xam naa ëllëg ci aljuma ji du nu amal jataay bi dañuy bàyyi ba altine ak jàmm ndax dañuy nekk ci yoon insha allahu taala am tukki bu ndaw bu ñuy def ci biir dëkk bi wala ci biir réew mi ci conférence bu ñuy amal ko defee danañu bàyyi ba altine ak jàmm ñu dellusiwaat ak yéen ci beneen numéro ci jataay bi insha allahu taala. démb bi ñu mujjee wax ñi ngi nekkoon ci seytaane ki pexeem ni nga xamee ne noonu lay demee ba yegg ci mën a jàpp nit ki di daanu ay rab nga xam ne loolu lu sax la ci alquran lu sax la ci sunna luy firndeel ne jinne ju safaanu dana dugg nit dem ba muy tàqalikook sagoom tàqalikook xelam di daanu ay rab. tey ñi ngi dooree ci beneen bunt bu muy jaar moom seytaane ci dugg nit ki ak yàqal ko mooy buy julli bàyyiwul nit ki ba jamono yi nga xamee ni yaa ngi taxaw di jaamu sunu borom subhanahu wa taala seytaane ñëw taxaw ngir di la jiixi jaaxal
ngir dugal ci sa julli loo xam ne nii dafa yàq sa julli. imam Muslim ak Malik nettal nañ xadiisu abi Saïd al-Xudri radiyallahu anhu mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu amee jiixi jaaxa ci julleem dem ba ci digg bi ngay sikki sàkk ndax ñett nga julli wala ñeent nga julli mu ne bàyyil fële li ngay jiixi jaaxa te nga jokk la gën a wóor nga sujjóot laataa ngay sëlmal. da ngay julli ba ca digg ba nga naan waaw man maa ngi toll ci ñaari ràkka wala maa ngi toll ci ñett ràkka jàppal ne ñaari ràkka nga am nga wéyal sa julli balaa ngaa sëlmal nga sujjóot ñaari sujjóot. waaye ci ngirum Malik téere bu mel ne Laxdariyu lu mel noonu bu la gaaree soo indee la nga xam ne moom ngay jiixi jaaxa ba noppi boo sëlmalee ngay sujjóot ñaari sujjóot. boo sëlmalee ngay sujjóot ñaari sujjóot. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu wax ni Abi Hurayra moo ko nettali Buxaari génne na ko nee na kenn ci yéen bu taxawee di julli seytaane day dikk di ko lëntal xataa laa yadri kam salla fa ida wajada dalika ahadukum falyasjud sajdatayni wa huwa jaalisun. mu ne seytaane bu lay lëntal doo xamati ñaata nga julli mu ne kenn ci yéen bu yëgee loolu ñu sujjóot ñaari sujjóot fekk mi ngi toog. mooy da ngay jiixi jaaxa ci julli seytaane moom moo la ko sol nga jaxasoo xamatoo lan ngay julli boo jàppee ne am nga ñaari ràkk yu dëgër jàppal loolu bu dee ne yaa ngi naan ñaar laa am wala benn laa am jàppal ne benn nga am nga wëyal sa julli soo demee ba nga xam ni yaa ngi taaya ba sëlmal nga sujjóot ñaari sujjóot fi nga toog boo sujjóotee ñaari sujjóot li ñu taamu mën nga sujjóot ñaari sujjóot yi rek sëlmal wér na waaye dañoo bëgg ci ngirum Malik ba tey balaa ngaa sëlmal nga taayawaat ndax taaya wala sëlmal dañoo bëgg mu nekk ci ginnaaw taaya kon boo juumee ci julli sujjóot say sujjóot ba noppi li gën mooy nga taayawaat ba noppi soog di sëlmal kon gis nga seytaane ay pexeem bàyyiwu ko ba ci jullikat bi mu ñëw fexe ba jaxase ko ba mu juum ci biir julli gi wala mu jaxasoo ba dootul xamati ñaata ràkk la am. beneen bi day ñëw léeg-léeg bëgg a yàq far julli gi wala bëgg a yàq sa jaamu yàlla gi ngay jaamu yàlla. seytaane bu réussiré li mu taamu mooy nga bañ a topp yàlla loolu lay njëkk a jéem nga bañ a topp yàlla ngir doo am tuyaaba di am bàkkaar. su fekkee mënul loolu nag ngay topp yàlla mu ñëw fexe ba dugal ca ak njaxas ba li nga xam ne moom nga waroon a gañe ci ay yiw dootoo ko gañeeti. dafa am kenn ci sahabatul kiram dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko inna shaytaana qad xaala bayni wa bayna salaati wa qiraati yulabbisuha alayya aw yalbisuha alayya. dafa am saxaaba bu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko shaytaane mii de dafa dox sama digganteeg sama julli maa ngi julli waaye dafa dox
sama digganteeg julli gi wala sama digganteeg njàng mi may jàng su may julli. li may jàng duma ko teewlu waaw duma ko teewlu. yalbisuha alayya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko zaaka shaytaanun yuqaalu lahu xinzabun fa ida axsastahu fa taawaz billahi minhu watfil an ala yasaarika salaasan qaala fa faaltu dalik fa adhabahu llahu anni. mu ne ko loolu nga xam ne moo lay gaar ci dox sa digganteeg julli wala boo jullee ba ca digg ba ngay jàng jaxasoo dootoo xamati lan nga doon jàng jaxase li ngay jàng. mu ne loolu seytaane su tudd xinzab moo koy def. mu ne boo yëgatee lu mel noonu na nga muslu ci yàlla ci seytaane waaye doo ko def ci biir julli gi da ngay bàyyi ba sëlmal nga wax a'udhu billahi minash shaytanir rajim daal di tëfli ëf sa côté càmmoñ ñetti yoon ëf sa côté càmmoñ ñetti yoon noonu ngay def muslu ci yàlla ci seytaane boo sëlmalee ëf sa côté càmmoñ ñetti yoon. nee na bi ma yenent bi waxee loolu ma jëfandikoo ko ci la loola daal di deñ. noonu nga xamee ne bu ma taxawaan di julli du ma concentré wu damay jaxasoo su may jàng di jaxase bi ma ko waxee yenent bi ba mu wax ma noonu mu ma wax ma jël ko di ko pratiquer ci la loolu dëñ ci man mooy su ma sëlmalee musulu ci seytaane daal di ëf sama côté càmmoñ ñetti yoon. lu mel noonu tamit la digal boo géntee gént gu bon goo ragal nëbbu ko bul ko nettali kenn te boo yeewoo rek nga ëf sa côté càmmoñ ñetti yoon ñaan yàlla mu musal la ci xayu li nga gént yenent bi nee na du la lor boo defee loolu. borom Ibris mi ngi leeral Cheikh Abdul Aziz Dabakh lan moo waral yenent bi wala secret bi nekk ci yenent bi ëf gim la digal nga ëf sa côté càmmoñ boo géntee gént gu safaanu wala ci julli nii boo nekkee koo xam ne doo mën a concentré wu ci julli gi boo sëlmalee nga def ko. mu ne li nekk xikma muy secret bi ci nekk mooy seytaane buy dikkal nit ki côté càmmoñ lay dikkee lii ne boo ëfee day daw waaw boo ëfee day daw moo tax yonent bi jàngale nga ëfee sa côté càmmoñ ndax seytaane fa lay jaar buy dugg nit ki. kon nit ki bu taxawee di julli seytaane dana ñëw di ko jéem a jax-jaxal di ko soxal walis topp yàlla sunu borom subhanahu wa taala di la xalaat loo mbirum àdduna soo ne allahu akbar rek mu jël bor yi teg ko ci sa kanam. ah sa bor beeree kañ nga koy fay diw ma le fayagu la de lim la yoraloon waaw sa salaire bi moom kañ lay génn waaw diw ma le moom lam la leboon ba léegi de diw ma le moom waaw sa soxna sa jëkkër ja sa doom ja sa nàngam sa liggéey ba boo taxawee di julli rek mu jël soxlay àdduna yépp moom seytaane gaar ko ci sa kanam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu ñu noddee ngir julli seytaane danaan wël bet daw dëddu daw nee na di ngalawal ba du mën a dégg noddu aji noddu ci su noddam jeexee nag mu del siwaat bu ñuy liqaam mu daal di daw bu liqaam bi jeexee mu del siwaat bu nit ki taxawalee julli nag mu ñëw nag assisté julli gi di nekk di jax-jaxal nit ki naan ko fàttalikul nàngam fàttalikul nàngam mu ne noonu lay nekkee ak jaam bi ba dootul xamati ñaata ràkka la julli wala li mu am ci julli gi nu mu toll. kon jamono yi nga xamee ne yaa ngi julli bàyyil xel ne seytaane day ñëw participer waaw ka nga dajaloon tey lañ la def tey ca fa nga doon liggéeyee sa patron ba waaw sa collègue ba sa xarit bi diw lim la wax ca téléphone ba
sa groupe WhatsApp ba ndeysaan groupe WhatsApp yi léegi dana yàq julli yu bari ci teewlu ndax débat ya cay nekk ndeysaan léegi moom lañ xewal débat groupe WhatsApp koo gis léegi ci mbedd yi la ñuy nekk di envoyer vocal waaw di envoyer vocal ci mbedd yi temps bi ñuy perte ci WhatsApp buñ ko doon perte ci jàng alquranul karim ak tudd yàlla suñ mbir yëpp dox suñu mbir yëpp dox yooyu yëpp seytaane daf ci yàqalee nit réseaux sociaux yi une minute bu nekk sa loxo yaa ngay manipuler ab téléphone dem na ba léegi mu nekk feebar boo xam ne da ngay toog ak nit di wax ak moom wax ju am fayda sax ma nga jël téléphone ba waaw ma nga jël téléphone ba dootul a déglooti dootul waxateeg yow da nga wax ba pare xamul sax la nga wax dafay am te yooyu yëpp seytaane dafay jaar dama joxe rek lu la jege nga xam ne nit la nii ak sa morom nga xam ne dem na ba ngeen toog war a wax lu am fayda téléphone ba tax munoo leen a wax lu am fayda léegi day romb foofu nag day dépasser foofu léegi dama dem ba mënatoo jaamu yàlla sax jaamu yàlla gu sell mënatoo jàng alxuraan mënatoo wérdo bu sell lan moo tax Facebook ak WhatsApp heure bu nekk yaa nga ca biir groupe ya envoyé lu nit envoyé nga bëgg koo déglu waxtu wu nekk ñu ajouté la ci groupe kenn ku nekk ne créé naa groupe ndeysaan ah oustaz salaamaaleykum ñun ko dafa am groupe bu ñu créé fii ñu bëggoon nag nga ñu ciy defal waxtaan man moom xam naa su ma nangu woon def waxtaan ci groupe WhatsApp bi dootuma amalati njëriñ sama bopp dootuma ko amalati njëriñ kenn nag ndax kon dugal nañ ma ci ñaar téeméeri groupe yi WhatsApp waaye ku ma wax rek ma ne la man du ma participer ci groupe WhatsApp du ma participer ci groupe WhatsApp waaw dugg ci groupe WhatsApp nii di wax nii ñuy tontu keneen di wax loolu mosaguma ko def am nañ groupe bureau boo xam ne nii ci ànd sàmm jikko yi waaw xanaa bureau ba ñuy waxtaan ci cadre bureau waaye dugg ci groupe WhatsApp nii participer ci di wax te lu taxoon ma bañ ko du dara lu dul rek xam naa fa mu jëm ndax lu yomb la da ngay toog nii rek mu neex la nii nga créer sa groupe WhatsApp yomb na ku nekk ko mën a créer chaque instant mën nga créer sa groupe WhatsApp da nga gis ku bokk ci groupe WhatsApp bu mag xëy mer fa rek dem créer groupe WhatsApp am tàmbalee jël ñam fa xamoon yépp di leen dugal ajouter nouveau groupe WhatsApp pour wu nekk nag groupe WhatsApp B A Y Z nangam soppay diw bëgg diw ak yeneeni groupe yoo xam ne yu doy waar yoo xam ne jigéen ñi ngi koy créer ci seen biir te dara taxul la ko jóg lu dul yëfu sekkarey néegu sëy ya fay am nga xam ne ni yëfu ñaar ña ko séq la warul a génn néeg ba léegi ñu ne dañuy créer ay groupe pour jàngalante loolu te ki gën a yeewoo di mooy ki sëgg ci groupe WhatsApp di wax jàpp ne sa groupe ba nga koy waxee te xamoo ne yaa ngi wax loo xam ne mi ngi tas ci àdduna bi ku gàtt xel rek da koy def loo soo xasee naj ba tàmbalee wax li ngay wax jàppal ne mi ngi ci àdduna bi yëpp ndax ci ay serveur lay dugg ma nga fa la des te ki nga ko yónnee yi tamit mën na jël ko yónnee waat ko keneen kooku yónnee ko keneen mu tas àdduna su ko defee nag nit ki day dem ba concentré wu ci groupe WhatsApp yooyu ba nga xam ne dootul talaati dara xam nga ki nga xam ne chaque instant mi ngi xalaat ne war na jël téléphone am xool ay message am tontu dugg ci groupe WhatsApp yi déglu débat ya fa am pare commentaire mais kooku jël temps boobu def ko fa yëpp bu julli taxawee tamit xelam ma nga ca groupe WhatsApp ba bu julli taxawee xelam ma nga ca groupe WhatsApp ba xelam ma nga ca groupe WhatsApp ba léegi yaa nga ca WhatsApp yaa nga ca Facebook ba yooyu noonu leen ñu bàyyi ci xel yu mënte ñàkk la dañ ko yittewoo ndax ay jumtukaay la yu am solo ci wàllu communication la nga bëgg a wax ak nit mënoo ko woo jot ko bàyyil ko message mu pare mën ko déglu tontu la nangam am na solo waaye jël ko day mujj doon dorog ci yow dorogu connexion ñu bari dorogu connexion léegi lañu naan mënuñ koo ñàkk chaque instant yaa ngi connecté
moom la benn bindkat waxoon ne li ñuy sëgg ci sunuy téléphone buñ ko doon sëgg ci kaamil danañ wàccee kaamil yu baree bari maa ngi fàttaliku bi ñu demee Touba am menn mbokk mu ko fay nettali ndeysaan mooy dafa am mbokk moo xam ni 3 fan yu mu toogaan wàcce kaamil 3 fan yu nekk mu wàcce kaamilu alxuraan mu xëy rek am ku ko jëndal téléphone yuy connecté ñu won ko nu ñuy connecté ubbil ko WhatsApp ubbil ko Facebook ka daan wàcce kaamil ci 3 fan mujj gi weer sax munu cee wàccee kaamil waaw weer sax munu cee wàccee kaamil te 3 fan yu nekkaan mu wàcce kaamil xoolal musiba googu noonu te lan moo ko yóbbee connexion lu ko yóbbee WhatsApp attention waaw attention loolu ñu bàyyi ci xel waaw ñu bàyyi ci xel xam ne temps dafa cher al waxtu ka sayf temps dafa mel ne jaas yi boo ko dogul rek mu dog la temps bi nag buy dem ala axirul anfaasi daawim bi fikrihi dakiyul xijaay yowmal firaaqi yahibu maam Cheikh Al Hadj Malick ca zajjurul xulub mu ne sa nooy yi nga mujj a nooy yi dee ko bàyyi xel ku ñaw xel dëgg day tiit di xalaat bis bi nga xamee ne ci la ruuxam di tàqalikoog yaramam di xalaat di bàyyi xel di settantal di tiit yooyu dafa am solo bañ a rek toog sa temps yëpp nga jeexal ko ci ay groupe WhatsApp buñ ca doon wax sax lu am njëriñ waaye na ngeen yendoo diw nangam sa photo bi nga dugal sa xew wa de toj nga ko lii nga sañse woon lii nga nangamoon yooyu noonu mbokk yi seytaane dafa jaaree di yàqal ñi muy yàqal ñu bàyyi ci xel loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale loolu boo taxawee di julli seytaane ñëw naan la fàttalikul nangam ibnu muflih rahimahullahu ne seytaane nii muy def jullikat bi mooy wane ngëneelu julli ak màgg gi julli màgg ak wane ne seytaane dafay farlu ci jax-jaxal nit ki ci julleem ngir ne jaam bi waxtu wi nga xamee ne ci lay julli dafay jege boromam subhanahu wa taala iblis mu bon mi nag bëgg a ñëw yàqal ko wàññi degré boobu nga xam ne moom la nekkoon ci connexion digganteem ak boromam mu fexe ba feebalal ko kemtalaayal kàttanam mu ne amul benn sikki sàkk ne xol bi loolu muy xalaat du yàq julli donte mën na nekk mbir mu xaraam waaye du yàq julli imam ahmad ne nit ki buy julli di xalaat ba xalaat yi yóbbe ko lu mu sori sujjóot waru ko ci waaw sujjóot waru ko ci loolu mu wax noonu maliki yoonu ak shafi'i yoonu yëpp am nañ ci dëppoo am na ñu ne bu fekkee na xalaat yi muy xalaat ci biir julli gi dafa yàgg day mel ne jëfu yaram lañ koy àttee loolu la Ibnul Jawzi wax ak lenn ci taalibe imam Shafi'i yi waaye wax jooju wax ju faible la mooy xalaat yi lu mu bari ci biir julli gi mën naa wàññi sa yool waaye nag du yàq sa julli ki nga xam ne mooy Ammar wala ki nga xam ne mooy Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu nee na sa julli gi amoo ci lu dul li nga xalaat maanaam li nga xellu teewlu ko sa digganteeg sa borom julli gi loolu rek nga ci am waaye diggante yi nga xam ne nii yaa ngi koy xalaat loolu amoo ko ci julli gi maanaam yool biñ la ci waroon a bindal day wàññeeku rek la bëgg a wax foofu waaw loolu la borom Laxdari di wax ne kuy xalaat lu bari ci mbirum àdduna wàññi na yoolam mais yàqul julleem waaw wàññi na yoolam mais yàqul julleem Amar dafa ñëw taxaw julli ñaari ràkka woyofal ko
ñu laaj ko ne ko waaw ndax da nga wàññi julli gi ni mu waroon a toll mu ne déedéet man maa ko woyofal rek ndax dama gaawantu ak njuumte ngir jiitu ko, dama kursante njuumte ngir raw ko. ndax dama dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis muy wax ni nit ki dana julli te xëy na julleem du ci am lu dul 10% wala 9% wala 8% wala 7%, maanaam fukkeel ba wala juróom-ñeenteel ba wala juróom-ñetteel ba ca fukk ya wala juróom-ñaareel ba ca fukk ya bam dem ba jeexal lim bi benn ca fukk ya wala du am dara ca fukk ya bam jeexal lim bi. léegi nag diggante bi li ma julli nii gaawantu ko nii woyofal ko mooy dama fexe concentré wu ba nga xam ne sama xel du dem ci daray àdduna, lépp julli gi sama xel nekk ci yàlla. moo tax ma gàttal ko noonu, bu guddee rek sama xel mën naa nekk feneen, mën na nekk feneen. léeg-léeg nga julli ci ginnaaw imaam bu dégg di diine, waaw ginnaaw imaam bu dégg di diine mu nekk fay tari rek tarararararar day dem ba mu yàgg yow léegi sa xel sax dootul nekkate ci julli gi lu dul imaam bi kañ lay rukon imaam kañ lay rukon, waaw imaam kañ lay rukon, sa xel ci loolu lay nekk ndax rek imaam ak tareem yu yàgg. imaam kañ lay rukon, loolu du dégg diine. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale ne kenn ci yéen bu taxawee di julli na woyofal, buy jiite ay nit na woyofal, booy jiite ay nit yonent bi nee na la woyofalal, ndax ci sa biir am na ci ku feebar ak mag ak boromi soxla. am na ci ku feebar koo xam ne amatul kàttan mën a taxaw lu yàgg, bu taxawaay bi yàggee borom tension yi seen tension monté ñu daanu, yaa leen lor. am na ci koo xam ne dafa ami soxla, dafa ñëw romb jàkke ji mënul a jàdd ñàkk jàdd julli, mu ñëw jàdd julli te mi nga am rendez-vous boo xam ne bu urgent la, bu jàmp la. soo fa nekkee di tari jëmale suba yaa ngi koy lor. am na koo xam ne mag la, amatul yenn kàttan yi, du feebar sax mais mag la. waaw yooyu noonu yëpp imaam bi jiite daf ko war a bàyyi xel, waaye taxaw rek di wane ne mokkal nga alxuraan jël baqara du sotti. du sotti. dañ ci nettali lu xoromu, jàngale yi tax ñu koy nettali yu mel noonu. waaw pour mu tolloog masala mi ñuy waxtaanee, pour nit ki mën na koo bañ a fàtte ndax day nekk lu xoromu. ñu ne waaja njaago ba dafa dugg ci jàkk ji, imam bi jàng fatiha mu daanu, fatiha bi jeex amin ji jàkk ji riir rek mu songu yaasin te yaasinam mokkul. xam naa dafa jegewul mama ndey si, bu ko jege woon yaasinam dana mokk. ajaratu mama ndey si, waaw moom ku mu gis fexe ba nga man yaasin, yàlla na ko yàlla fay yiw te guddal fanam. imam bi songu yaasin bi të ndax mokkul, mu ne yaasin mënul dem, yaasin mënul dem, di xaar ku ko gàgganti, te ñi ci ginnaawam ñëpp kenn la ci yaasinam mokkul. ñu ne njàgg bi taxaw fële ne ko yaasin kumba, bàyyi fi fallaxi bàyyi fi naasi di wax yaasin kumba. waaw li ñuy jàngale foofu rek mooy wane ne am na yenn saar yooyu songu nekk ca ba am ñooloor. waaw nekk ca ba am looloor. xam nga weeru koor gi ñu nekk nit ñi woor ba tàkkusaan jot seen doole ji yëpp jeex, nga taxaw nar a tari idaa jaakal munaafiquuna. mais na gaaw rek, idaa jaakal munaafiquuna bu gaawee mën nañ ko bañ a yëg sax, waaye tànnal saar bu woyof gaawul ko. dañoo sopp ci julli tàkkusaan saar bi ngay jàng nekk bu gàtt. tisbaar lañ bëgg saar yu gudd ak suba. gee saar yu diggu doomu, timis saar yu gàtt.
noonu la ko fuqahaa yi rëddee waaye taxaw ñu dëkk la micro bi neex rek ci jàkka ji nga nekk fa laaya ju jeex nga songu beneen laaya ju jeex nga songu beneen bëgg a tari xaaf ca julli ga waaw du ñëpp ko àttan nag waaw du ñëpp ko àttan kon julli gi yenn yi nga xam ne dana gaar nit ki léeg-léeg ba muy xalaat ci mbirum àdduna julli gu yàgg mën na koo sabab sunu borom subhanahu wa taala dafa wax ci alquran ne fa waylun lil musallin alladina hum an salatihim saahuun ñu ne waaw loolu mbaadu yàlla lim wax ne mbugal ñeel na jullikat yi nga xam ne dañuy sàggan walis seen julli ñu ne mbaa sàggan googu moom xalaat yi ñuy xalaat ci biir julli gi seytaane di ko tàbbal ci nit ki mbaa xalaat yooyu du tax yàlla du mënu ñu ne déedéet Anas ibnu Malik ak Abdullah ibnu Abbas ñoom ñaar dañ doon wax ne alhamdulillahi alladi lam yaqul fi salatihim wa illa kaana wa'idan lil mu'minin qaala an salatihim ay saahuuna anha sahwa tarkin wa qillata mubalaatin waaw ñu ne ñi ngi sant yàlla mi nga xam ne waxul fa waylun lil musallin alladina hum fi salaatihim waxul ne mbugal ñeel na jullikat yi nga xam ne dañuy sàggan ci seen biir julli waaye an salaatihim la wax mooy biti julli gi maanaam ñàkk a julli càgganteeg bàyyi ak bañ a faale ak bañ koo jooxe loolu la yàlla wax moo tax mu jëfandikoo baatu mu jëfandikoo an wali seen julli loolu mooy firi laaya jooju wane ne ñii julli ba ca digg ba ñuy xalaat mbirum àdduna wala yenn njuumtey gaar leen ñooñu yàlla tuddeewu leen ñu sàggan ba duma di dal ci seen kaw waaye ñi sàggan mooy ñi nga xam ne julli day jot ñu nekk ca làmb ja duñu tala julli nekk ca poma nekk ca activité àdduna ya duñ ko fa bàyyi dem julli ji ba julli wees ña dëkkee loolu ba faatu suñ borom dencal na leen ay duma waaw suñ borom dencal na leen ay duma beneen bi mooy léeg-léeg seytaane day ñëw fëkk ci sa julli gi ak toroxlu ak dellu ci yàlla ak mokkulu ci sa xol mokkulu ci sa xol sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha nee na dañoo laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw kii julli ba mu yàgg muy xintoo mooy wengal bopp bi di xool ci ginnaawam xintoo dañoo xintoo Yonent bi ne leen huwa ixtilaasun yaxtalisuhu sheytaanu min salaatil abdi mun leen loolu ak fëkk la goo xam ne seytaane dana ko fëkk ci jullik jaam bi fëkk la maanaam day këf ci julli gi jamono yi nga xamee ne moom la jaam bi di xintoo am na yenn riwaay yu ñëw ne boo jullee ba mu yàgg nga xintoo wengal sa bopp bi di am mel ne daa am looy xool sa ginnaaw yàlla day wax ak yow naan la sama jaam bi maa gën li ngay gestu waaye heure boobu nga xam ne am na lenn loo yëg ba tax ngay jéem a wengal sa bopp bi ngir xool ci ginnaaw lu mu doon seytaane këf na yiw wu bari woo waroon a am ci sa julli ci jamono yooyu noonu li waaw ci jamono yooyu noonu seytaane këf na yiw wu bari woo waroon a am waaw loolu noonu ñu bàyyi ci xel mooy ci julli seytaane gaar gum ci gaar
ngir jax-jaxal la jaxase la xalaat loola mbirum àdduna waaw te borom Laxdari ne la boo demee ba dara desu ci lu dul julli sa xol bi lu dul yàlla génnee ko ci lu dul yàlla génnee ko ci soxlay àdduna yeeg problème mu àdduna yeeg yooyu yëpp féexal ci sa xol bi nga jël màggug yàlla gi teg ko ci sa kanam nga tiital say cër jàqloo ko ngir tëyug sunu borom gi subhaanahu wa taala waaw julli gooy ragal yàlla yi noonu la ñuy jullee am na nitu yàlla yoo xam ne nii yegg nañ ci yàlla ba bu ñuy julli dara mënu leen a fàbbi ñu ngi nettal nitu yàlla boo xam ne ci biir julleem la ñu daggee tànkam dafa amoon jabet ñu waroon a dagg tànk bi waaye ci biir julleem jamono yooyu amul woon comme yu ñuy def nit ki mu bañ a yëg métit ak yu mel noonu waaye mbokk ya doom ya ñoo wax ña waroon a dagg tànk bi fenn dong la ñuy gis mu concentration boo xam ne nii jéggi na dayo mooy bu taxawee ngir julli ñu bàyyi ba mu taxaw di julli noonu la ñu daggee tànk ba defar toppatoo ba bi mu sëlmalee ci la yëg ne amatul tànk loolu yombul mbokk yi teewlu gu doy waar la ñun bu nu jullee bu nu melentaan màttee sax soo sàgganu ñu dog julli ga melentaan ko defee ñi nga xam ne ñoom ñooy aarifina billaahi ñoom bu ñu taxawalee di julli lu dul yàlla du nekk ci seen xol yàlla ñu yàlla boole ca ñooña waaw yàlla ñu yàlla boole ca ñooña su ko defee mbokk yi foofu la ñuy yem tey ndax ñu ngi fi war a xëyee nekk ca tukki moomu mbokk yi nga xam ne ñoo nuy topp ci Moustapha Kanjour bi ñu jéggalu leen ba altine ak jàmm insha allahu taala ñu dikk ci bu defee ñu jox leen naafile yi rek fii ak altine ngeen bàyyiwaale ko xel ba altine ak jàmm nag ñu ñëwaat wëyal fi ñu toll ci seytaane ki pexem waaye ñëwaat ak Moustapha Kanjour am na yu am solo yoo xam ne nekk na ci Moustapha Kanjour bi ci kanam yi ñëw insha allahu taala ñu topp ko bàyyi ko xel ay révélation lañ koy tuddee yu mu def moom Moustapha Kanjour ci mbokkam yi di ay jinni loolu dinañ ci ñëw bu ci yàlla ànde tey incha allah naafila gi ñeent raka lay doon raka bu ne fatiha benn yoon ayatal kursi yu benn yoon ina anzalnaahu fi laylatul qadr fukki yoon ak ñaar 12 fois fukki yoon ak ñaar 4 raka ayatal kursi yu benn yoon ina anzalnaahu fi laylatul qadr 12 fois suba ci aljuma ji bu nu yendoo ba ngoon jot naafila gi ba tey ñeent raka lay doon raka bu ne fatiha benn yoon ina anzalnaahu fi laylatul qadr juróom-ñaari yoon qul yaa ayyuhal kaafiruun juróom-ñaari yoon qul huwallaahu ahad juróom-ñaari yoon boo sëlmalee nga jël sa kurus wala sa loxo nga wax laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim juróom-ñaar fukki yoon ñeenti raka 4 raka bu ne fatiha benn yoon ina anzalnaahu fi laylatul qadr juróom-ñaari yoon qul yaa ayyuhal kaafiruun juróom-ñaari yoon qul huwallaahu ahad juróom-ñaari yoon boo sëlmalee nga wax laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim juróom-ñaar fukki yoon 4 raka bu ne fatiha benn yoon ina anzalnaahu fi laylatul qadr qul yaa ayyuhal kaafiruun qul huwallaahu ahad bu ci nekk 7 fois boo sëlmalee nga wax laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim 70 fois loolu mooy naafila gi àjjuma ji samedi bu nu yendoo ba ngoon jot naafila gi fukki raka lay doon raka bu ne fatiha benn yoon ak juróom benni qul huwallaahu ahad 10 raka bu ne fatiha benn yoon qul huwallaahu ahad 6 fois loolu mooy naafila samedi bu nu yendoo ba ngoon jot
dimanche ja bu nu yendoo ba ngoon jot naafila gi ñaari rakka lay doon rakka bu ne fatiha benn yoon ak xul walaahu ahad juróomi yoon 2 rakka bu ne fatiha benn yoon xul huwallahu ahad 5 fois juróomi yoon altine ja bu nu yendoo ba ngoon jot naafila gi juróom-ñetti rakka lay doon rakka bu ne fatiha benn yoon isa jaa nasrullahi juróom-ñaari yoon juróom-ñetti rakka bu ne fatiha benn yoon isa jaa nasrullahi juróom-ñaari yoon 7 fois ci 8 rakka isa jaa nasrullahi 7 fois ko defee loolu mooy naafile yi bu ñu ko jëfee yàlla nañu ko sunu borom subhanahu wa taala nangul di leen sant di leen gërëm ci déglu bi di sàkku ci mbokk yëpp ñaan ñu dem ci jàmm delsiwaat ci jàmm ba altineeg jàmm ñu àndaat ak yéen ci jataayu ramadan bi yàlla nangul nu sunuy koor nangul nu sunuy naafila nangul nu sunuy sarax jéggal nu sunuy bàkkaar yàlla boole ñu ca ñee génn ci weeru koor gi set wecc ak bàkkaar te duñu taqati ba koor dikkati insha allahu taala yàlla mën na ko tëlewu ko yàlla ñu ko defal rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar allahumma rabbana taqabbal siyamana wa qiyamana wa qira'atana wa du'ana rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab ya aliman bil altaf najjina mimma nakhaf allahumma najjina ma'an najin ولا تهلكنا مع الهالكين اللهم زدنا ولا تنقصنا وفرج همنا واكشف غمنا وأهلك عدونا وعدنا ولا تخذنا وأكرمنا ولا تهنا واسترنا ولا تفدحنا وآثرنا ولا تؤثر علينا واحفظنا ولا تضيعنا فإنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير نعم المولى ونعم النصير seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci jataayu ramadan bi baaki nag jàmm ci beneen jataay wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin شهر الفتوحات التي قد سطرت بدماء أجداد لنا أعلام بدماء أجداد لنا أعلام رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام يا شهرنا يا ضيفنا في عامنا قد شمرت لحبيبنا أكمام يا شهرنا يا ضيفنا في عامنا قد شمرت لحبيبنا أكمام قد شمرت لحبيبنا أكمام رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام